Basiir munde daanu laa bëgg ana ñu bëgg Serigne Bassirou Mbacké dama bëgg na ñëpp lii nag sunu borom Baye Modou yow xam nga ko lu tolloog ñeenti at sëñ bi sàkk woon ko ci ñun saa suy jël parole rek ñun ñoo koy dugal munde daanu laa bëgg ku bëgg Serigne Bassirou Mbacké daanu laa bëgg Mbacké daanu laa bëgg munde daanu laa bëgg ana soppi borom kay baaxe daanu laa bëgg jóg leen taxaw ca kaw sargal borom baax jóg leen taxaw ca kaw munde daanu laa bëgg ku sopp Serigne Bassirou Mbacké daanu laa bëgg daanu laa bëgg munde daanu laa bëgg ku nekk ki nga bëgg waaye ñun am na ku nu bëggee ku nekk ki nga sopp borom kay baax lanu soppee daanu laa bëgg daanu laa bëgg yéen saa yi nga dem ci nit mu naan la yaa may daaneel waaye ñun wala hasard borom kay baax moo nuy daaneel billaay daanu laa bëgg ñun de daanu laa bëgg gental maara gaa ngi nii daanu laa bëgg borom reegu neex gaa ngi nii daanu laa bëgg ñun de daanu laa bëgg ñun de daanu laa bëgg yéen saa nga dem ci nit mu naan la yaa may daaneel waaye ñun waa Daaru Salaam borom naam moo muy daaneel Sëñ Bassirou borom kay baax maam Cerno mooy samaam la ca maam sëdd kay dondu sama waaji Albasiir billahi gaynde du jurmuus Sëñ Zubayru mooy samaay waa Daaru Salaam sant leen di waay sagal na leen ku am kii roy war la leen sama waaji Albasiir surtout Bamba surtout Cerno sama waaji Albasiir yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér Bassirou bari xam-xam rafet na leen kaar daneen ma dana kaw la ñu waral ba sookoon Serigne Bassirou moo bay xam-xam ku sopp Serigne Bassirou defoon ni ñu magal borom kaay baax garab bu rëy ga karaloon waa Daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñay jaaru garab bu rëy ga karaloon waa Daaru imam Cerno nee na jirim naaj waa nga nit ñay jaaru Muhammadu Rasulullah Ahmada Mam Cerno ngay baan Abakar Sadiqu Rafiqu Ahmada bari daa fulu ko lanu sama yow yaa di Abdallah bari ku sopp Serigne Bassirou defal ni ñu magal borom kaay buy jam ay ngërëm dina jox nonal la yow Mbacké jaajëf mana jam borom Touba mooy sa maam borom Touba mooy sa maam
mooy sa maam maam Cerno mooy sa maam borom Tuuba moo di sa maam sëñ Subayru mooy sa baay wata maam booy sa moo koy jëlee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharril umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar a'sana Allahu minan nar ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal suñu buntu suñu yaakaar ci Serigne Touba maam Thierno Birahim di Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko ngir kat day jëmm joo xam ne xam nañ ci moom as tuut ndax xam naa ci nit lu bari ñaari nit ñi dañ koy wax waaye njuute la ca Ndakaaru sëñ bi leeral na ko da ngay ànd ak nit fukki at fekk am na fanweeri at suñ ko tuddee nga ni man rek maa ko xam fekk ñaar fukki at yi njëkkee ci lu mu nekkoon ump na la suba mën ngeen a tàqalikoo ci lu mu nekk ump na la kon damaa xam diw mat lay yeex a wax waaye am nañu as tuut lu ñu xam ci sëriñ bi ngeen moo nu yàqu li may wax saa su ne mooy nitu diine la nitu lislaam la nit la koo xam ni dundam yëpp daf ko jeexal ci xam-xam wax naa ko keroog ñetti jàkka wala ñetti juma tabax na ko ndax bi ñuy nekk tout tànk nekk ci biir kër gi am na jàkka ju ndaw ju nekkoon ci biir kër gi ñu fa daan naafila ginnaaw bi mu wàññiwaat këram def ko jàkka pénc moom amaat tawfeex tabax fa jàkka ba pare jumaay Daaru Muxti gi mu jiite koy ati at ba tey mu doon borom Daaru Muxti fas yéene yeesalaat jumaay Daaru Muxti gi loolu maa ngi sàkk bépp murit bu ci tànkam la ndax moom ku ko jëfal jariñ rawatina nag ki muy woote pour ñu jëfal ko muy Cheikh Ibrahima Faty kon sëñ Moustapha sëriñ bi maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara te di ko wax ne lii lépp moom la ñun duñu daal ay taalibe képp lañ di ziyaara bu baax sëriñ maam Thierno mi fi nekk xalifa sëriñ Zubayru def yitte ju am solo muy teewaayu waaye jàllale ay kàddu yu am solo ci njabootu borom Daaru Muxti gi yëpp moom itam ñu koy ñaanal su borom kàttanal ko wéral ko ngir place bi mu toogee mati na ko sëkk am na ci loo xam ne du nit kee koy bëgg a doon ko waaye su borom mooy tànn ki koy doon kon Mbàkke dañ lay ñaanal nga yàgg fi loolu tëwér rawatina nag kàddu sang yi nga génne ci sa biir gémmiñ nga xam ne képp koy wut lu ko jariñ loolu doy na sëkk leçon di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom itam mooy taawu sëriñ bi yabal ko déggante na ma ak sëriñ bi téléphone yaakaar naa bi bis bi desee ñetti fan ci la ma xamal ni ma kenn du fi des ci jaboot gi soxna Bintu Mbàkke moo ngi nii doon doom ci sëriñ bi ak soxna Daba bu sëriñ Zubayru sëriñ Moodu Mbàkke moom itam di doom ci sëriñ Zubayru di ko ziara bu baax ak sëriñ Amsatu bu sëriñ Zubayru ak sëriñ Xaadim Mbàkke bu sëriñ Zubayru ñun ñett ay maas lañu ñoo daan bokk sax mën naa ni di fanaan ay néeg ndax magante bi daa bariwul ñu moromante ba xaritoo ba ndeysaan yitte rek moo ñu tàqale waaye foo mosaan gis kenn ci ñun gis nga ñu ci des di ziyaara bu baax sëriñ Dan Mouhamadan mu sëriñ Xalil Mbàkke Caam maam Cerno Birahim moom itam di ko ñaanal tawfeex ak ndam keroog bi ñuy déggante la ma xamal ne ma ak lu mën di xew teew moom danaa ko def sëriñ Xaas mu sëriñ Dam Faty moom itam maa ngi koy ziyaar bu baax a baax ñooñu ñëpp sama ay doomi bàyyi lañ sëriñ Omar Mbàkke moom itam maa ngi koy ziyaar bu baax a baax moom itam taxawaayam Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke Balla maa ngi lay ziyaar bu baax a baax sëriñ Abdoulahi Sët sëriñ Afiya Mbàkke maa ngi koy ziyaar moom itam di ziyaar bépp kilifa boo xam ne moo ngi ci biir bâche bi ci askanu Mbàkke damay bañ a lim rek di indi njuumte sëriñ Mamadou Cissé moom itam jiite groupe bu am doole nekk imam moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar mbooloo mi yëpp nag kenn ku nekk ci turam ak ci santam Serigne Salih Kanji di ziar bu baax nag Serigne Medoune Sey borom tawfeex day mel ni olof day wax ni li baax ci nit ki lépp boo ko waxee yaa ko cat kon
sëriñ bi yow dañ lay dolli di la ñaanal ndax wax dëgg yàlla mbokk nga xarit nga àndandoo nga lu bëri su may toog ak moom di waxtaan dama koy wax ne ko da ngaa war a bind jaadu ndax li ñuy faral di génne ci li ñuy woowee xikam muy ay baati ar olof yoo xam ne xam-xam bu xóot lay doon waaye da koy jege ba mu jege lool loolu dafay bari lool bis bii nag mu am ci taxawaay bu am doole yàgg ma cee taxaw ci lépp loo xam ne nekk fi di lim sax daanaka su ma limul sax nit ñi xam ne li ma bëgg a lim mooy fam daan jaar na fa ba jaar fu karaw sëriñ ngay jaar na ci ay nagak ay xotteek lu nekk defal nañu ko ci bis bii sëñ bi yow itam ñoo ngi lay ñaanal bu baax ndax dara lu ci force bu la neexoon it bañ koo def te bu boobaa it kenn mënu ci dara waaye nag jërëjëf rek laa lay wax wallahi ñi xam dëgg xam nañ ni sama xarit la léeg-léeg sax ma jël sama téléphone def station la def benn affaire balaa ma 5 secondes daf may wane ma dindi lii nangam ak nangam la lay jural te léeg-léeg nga gis ku dox ba daanu ci kàmb googa ma xam ni ñàkki conseil ko waral kon moom itam sama xarit la du ma bàyyi guddeeg bëccëg daf may woo di ma waxtaan ak man ci lu bëree bëri kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la yàgg sa njaboot soxna Ndeye Rama ak soxna Elena ñëw ñoom ñëpp suñu borom yàggal lañ te wéral leen di ziara bu baax la sëriñ Cheikh Sidia naaru Serigne Touba taalibu Serigne Touba moom itam di ko ziar bu baax a baax ay dara li mu wax fii kum doyul dara dootu la doy sëriñ yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye Serigne Bamba moo roy loolu day yàlla ci boppam boo yoon laa ilaha illa allah ne fa ngay taxaw te loolu Muhammad rasulullah suñu borom da lay visité nangu ko faw nga nangul Muhammad suñu borom doon laa nangul waaye bi yàlla jëlee Serigne Touba def ko muy buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu nangu loolu ba ni Serigne Touba mooy sama buntu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dallani allahu ala allahi bila taqul mu'min taqabbala dallani allahu ala muhammadin la qadri muhammadin samadi yàlla ma tegtal boppam ma sóobu ko dem ba yegg ca moom mu tegtalaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jaaraat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël si waat kon mbir yi du tey démb la woon kon Cheikh Sidia ñu ngi lay ziar baax a baax yow itam di la wax nga santal ma sama jigéen boobu di soxna Jaariyatullaahi Sëy moom itam di sama xarit di sama wëllëre di sama lépp di royukaay keroog ba ñu ñëwee ca kër ga sunu jotaay ba yaatu woon na lool daanaka moom itam sëriñ bi doon saa su ne mi ngi may waxi waxam moom itam na dama koy ñaanal rek suñu borom sàmm ko te aar ko nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku yiw la nit ku bëgg mbokk la moom itam di ko ñaanal bu baax di ñaanal bu baax soxna maam Anta Mbaye moom itam di sama xarit di sama mbokk yaakaar naa Serigne Maram Sow moom day mel ni sax moom dañ ma ko dégg waaw moom ñëpp xam nañ ni dañ ma ko dégg ndax koo xam ne maam la ci man ndijaay la ci man fii may waxee ak yow lu bëri ci ndawal gi doon jël fekk na otoom am ay jafe-jafe waaye teewul dafa wacc ci lépp dem ca dalal ga di ñu wëral ba gis ko teg ko ci oto ñi ko xam dëgg-dëgg sax dañuy wax ni li Serigne Maram di daj ci bisu Serigne Bass bi Serigne Bass daju ko ci kon Serigne Maram Serigne Bass it dénkaat ma ko xamal ko ne ko loo ko defal Thierno Birahim nga ko defal maam nga ko defal loolu nag ba mu ko dégg ba léegi noppalootu waaye sant nañ la bu baax Serigne Maram gërëm nañ la bu baax yow da ngay kenn ci man loolu ñëpp xam nañu ko suñu borom moo ñu boole lu dul mbokk gi xarit bi di ko wax loo wala nga di ko def loo da nga koy bàyyi ak sa bopp ba pare bàyyi ko boppam li sëñ maam Thierno wax sëñ bi li ma ko waru wax sëñ bi waru woon a doxee nii sëñ bi dafa juum waaye sëñ bi daa war a wax yow bu sëñ bi waxee doo def te mu noppee nga di ko waxal léegi loo bëgg sëñ bi def ko moom bu sax nga dégg ci média yi ñu naan sëriñ si dañoo war a wax te li sëriñ si wax bu dégg bëccëg imam yaa ngi xutba message yaa ngi daw lu nekk ñu koy wax ñi ngi jàng alxuraan di ko def ay tafsir ci façon bu ne ba pare ñu lànk nekk ci liñ nekk te bu dee kat ñu ni sëriñ si dañoo war a wax bu ñuy wax lu ñuy wax ba ñu ñoo wax dañoo xamul lu ñuy wax ndax fii loo fi wax waxaat lay doon miim réew ku jàngutoon ñëpp a xam aay yi leen mënta tudd ci arab dong waaye koo ci ne nangam xam na xaram la wala xaram loolu ñu ko xam ne kon sant nañ ñëpp su nekkul jeex ni kon baa ngi ñëw gërëm nañ ñëpp ni kon gërëm nañ bu baax ñu tëj waa dëkk bi ku mel ni préfet ak gouverneur préfet Moussa Diagne di sama xarit organiser CRD moom itam def ci bépp matuwaay ngir rek bis bi baax fii ma taxaw maa ngi jàkkaarloo police Croix-Rouge ñun ñëpp mbooleem chef de service yi nekk Thiès dañ doon woote di laaj lan nga manqué kon ñii nañ ma leen ñaanalal ñoom itam dëkk bii di Thiès man sama dëkk la yàlla dimbalee na ma ba fii ñu nekk ci Daaru Salaam fi ne boo duggee ci biir hôtel daanaka tijaan yi ñoo ko leen mu di ay xott si ginnaaw internet yi di saaga kilifa yi bu ñu jéemoon a def noonu ñoom na kenn ku nekk defal benn nit dëkk bi ne benn
li fi di góor jigéen li fi di jaayikaayu sàngara li fi di ay lobby yuy yàq adduna bi li fi di ay guerre ci biir adduna bi lépp ñu wan ko ginnaaw di attaqué sëriñ si rek te mënoon a dem li jënti ji loola moo bon sens suuf waaye seen yoon nekkute na l'islam mab rek mooy seen yitte na ndaw ñi yeewu te xam ne démb dañ daan jàpp suñuy maam di leen fanam di yóbbu di faat loola sotteetu tey ñu jël ay nit solal leen ay xaftaan ñuy wuyoo ay jullit dugg ci biir jullit ñi di yàq te kenn mënatu leen tey génne système la dañu xam seen bopp koo ci topp fa muy mujj ka tax muy liggéey beneen waay la ku la bàyyi loo sa sëriñ cib sëriñam la ko jëmee est-ce que sëriñam mat na sëriñ ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mësta am ci àdduna tuddatul amati ba faw nañu Sëriñ Tuubaa gënal suñuy bakkan ñun toppewuñu Sëriñ Tuubaa àjjanaa ki sawar dañ koo bëgg topp ko rek te yàlla tax bu ñu demoon ba yomal xëyaam mënuñu sawar lañ am sax moo ñu dàqal àjjana kon bu ñu ci kenn yeddati leneen nag lu dul Sëriñ Tuubaa mën nañ koo bàyyee nii waaye ñun nañu bàyyee sëriñ bi rek bu ko defee jàmm ni gay kon ndaw ñi góorgóorlu leen bu baax yokkaat seen pësteef yokkaat seen jàmbaar gën a dëgëraat fi ngeen teg seen tànk wax naa leen ko sànq kër goo dugg doomi bàjjam doomi nijaay ñaari mag ñaari xarit ay kalante loolu maam yee ko liggéeyoon ngir saxal jàmm ci réew mi boo nee noo sant nga ni Mbàkke ñu ni nu ma sant ñu ni Buso ñu ni da ngaa bëgg lekk loolu dañ ko doon rattaxali diggante yi kii mooy sama géer kii mooy sama géew dañ ko doon rattaxali diggante yi tey bu ñu demee ba loolu ñu bëgg koo daaj ci sànni dañu xam ne ñu ngi yàq réew mi liñ ñuy jéem a yàq ci papa maman saint papa ji yaay ji xaj bi benn appartement ku xëy bonjour ça va ku ne leen jib na ña koy def de waaye ñun jiblu ñun ñii jiblu ndax dañoo paree gut ñun dañoo paree gut ñun waa Sénégal dañoo paree gut pour loolu koo xam ne ab essentiel képp boo ko réglé woon sa biir kër boo amul sens les courant bi coupé nga faat kon nañu góorgóorluwaat bu baax te yéeneente jàmm te ñaan suñu borom def jàmm ci biir réew mi te jàppale suñu kilifa yi ñun tamit nañ góorgóorlu nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñuy kanam doon suñuy kilifa buñ waree wax ñoom nañu wax ñun nañ leen di déglu kenn du jiital sa kilifa di ko wax loo wala nga di ko def loo da nga koy bàyyi ak sa bopp ba pare bàyyi ko boppam li sëñ Mame Thioro wax sëñ bi li ma ko war ko woon a wax sëñ bi warul woon a doxee nii sëñ bi dafa juum waaye sëñ bi daa war a wax yow bu sëñ bi waxee doo def te mu noppee nga di ko waxal léegi loo bëgg sëñ bi def ko moom bët bi sax nga dégg ci média yi ñu naan sëriñ si dañoo war a wax te li sëriñ si wax guddeeg bëccëg imaam yaa ngi xutba message yaa ngi daw lu nekk ñu koy wax ñu ngi jàng alquran di ko def ay tafsir ci façon bu ne ba pare ñu lànk nekk ci liñ nekk te bu nee teg ñu ni sëriñ si dañoo war a wax bu ñuy wax lu ñuy wax ba ñu ñoo wax dañoo xamul lu ñuy wax ndax fii loo fi wax waxaat lay doon miim réew ku jàng doom ñëpp a xam aay yi lañ mënta tudd ci arab dong waaye boo ci dee nangam xam na xaram la wala xaram loolu ñëpp a ko xam ne kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp gërëm nañ bu baax waa dëkk bi ku mel ni préfet ak gouverneur préfet Moussa Diagne di sama xarit organiser CRD moom itam def ci bépp matuwaay ngir rek bis bi baax fii ma taxaw maa ngi jàkkaarloo police ak Croix-Rouge ñun ñëpp mbooleen chef de service yi nekk Thiès dañ doon woote di laaj lan nga manqué ne kon ñii lañ ma leen ñaanalal ñoom itam dëkk bii di Thiès man sama dëkk la yàlla dimbalee na ma ba fii ñu nekk ci Daaru Salaam fi ne boo duggee ci biir hôtel daanaka tiijaan yi ñoo ëppale mu di ay xotti Sëñ Tuubaa li mu gëm muy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu àndandoo jàpp ci buumu yàlla gi tamit tàqali ko loolu mooy li ñuy dimbali kon nañu bokkoo jàpp nañu bokkoo te bennoo kon bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa daayira Saadatu Daarayni fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ndeysaan bu ñu xasee xam sama bëgg rek seen jàmm jeex na lu ma leen teg buñ ko mënee buñ ko mënul danañu ko def maa ngi leen di ñaanal bu baax xam naa seen i yéene ci sama jëmm xam naa seen i bëgg-bëgg xam naa fi seen i xol toll ci man xam naa ni bu baax li ci seen xel bu ko seen kàttan amoon ba léegi waxatuñu ko waaye nag dund leen rek tawee lépp a ngi ñëw nañ ma dimbali ci ñii
nañ ma dimbali ci ruus balaa yi ndeysaan ñii ñooy man amuñu benn yitte bul sama jëmm nañ ma dimbali ci ñoom ñii dégg sama kàddu maa ngi leen di ñaan nañ leen wutal ay xëy nañ leen wutal lu ñu jàpp nañ leen jàppale nañ leen taxaw ñii ñooy mujjee réew mi ëllëg ñoom jeunesse bi waaye am nañ fulla ngor rek ak jom bu dara tax ngeen jaay seen ngor bu dara tax ngeen jaay seen jom loo gis mu metti ci neex la jëm waaye loo gis mu neex ci metti la jógee tey boo gisee Serigne Medoune mu war kàttam sol jees neram toog bu leen nettali woon démbam rek nga dem liggéey te xam ne liggéey may ndax kenn mënta jariñu te sonnoo moom mi du nelaw guddi du nelaw bëccëg chaque jour am na dëkk bu muy fajee ci bu fajut mi ngi liggéey ay garab pour mu toog ak dundu njaboot sax nday ma xam ne li may wax amul sax vie wu famille yow nag sëñ bi nga bëgg a am ay milliards bëgg a am fi ne booy yëpp xeeb dañu ay millions ay milliards rek la ñuy waxantoo te milliards yëpp ay numéro la yu nekk ci seen biir bopp bi waaye kayit yi moom mënaguñ cee jot ndax lay tax ñu jot ci ñoom dañ ko nangu toog ci taatu garab yi balaa la bu jeex nga jël beneen toog boolu dofi kër boo dugg boolu dof ba jàllee nga jël ci keneen bu leen baree dem entraîné ci am doole ñëw toog di defar mayewul xaalis dañ koy liggéey aljana dañ koy jaamu Sëñ Tuubaa nee na ku la tere liggéey moo la xañ teraangay àdduna ku la tee jaamu yàlla moo la xañ teraangay ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.